أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد نونغي سانت بروم بي تبارك وتعالى دي جولي كسلمال كي سونو سانغ بو تيد با سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بلور وي نونغي لين دي نيو بالإسلام دي لين واخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala nettali na lu bare bari ci waa ahlul kitab muy juif yi ak chrétien yi ak nettali gim nu nettali sunu maam Ibrahim jaar-jaaram moom mi nga xam ne kenn ku ne ci kuréel yooyu day woote woone ci moom lay askanoo diineem lay doxal te it ginnaaw bi ñu woote woo ñoom juif yi ak chrétien yi ku ci nekk kuréel bu ci nekk taxaw wax ne yéen julit ñi kaay leen ci sunu kuréel bu ngeen ko defee da ngeen jub maanaam ñun ñooy ñi baax borom bi tabaraka wa taala weddi leen xamal julit ñi ne ak mbaax nekkul ci diine joo xamante ne folli nañ ko ak mbaax nekkul ci diine joo xam ne soppi nañ ko ak mbaax nekkul ci diine joo xamante ne dëppoowul ak doxalinu sunu maam Ibrahim ci ndigalal yàlla mu xamal leen ku gëm yàlla nan lay mel day gëm lañ wàccee woon bu jëkk ak li ñu wàccee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi ñu war a gëm yépp mu gëm ko kooku mooy kabaax moo tax mu tegoon ca ne fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw ñoom ñiy wax ne kaay leen fii gindiku nee leen ñun ñii li ñu gëm mooy ak njub ku gëm lu mel ne li ñu gëm tegu nga ca yoon wa yow yaay ki gindiku ginnaaw ba loolu yépp wéyee borom bi tabaraka wa taala ñëw dellu si di ñu xamal benn taxawaay ci taxawaay yi ñi nga xamante ne ñooy juif yi ak ñu mel ne ñoom ci diingat gu ñuy diingat jullit ñi ak sikki sàkkaloo guñ leen di sikki sàkkaloo ci seen diine moom la borom bi tabaraka wa taala di ñu wax tey أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين
borom bi tabaraka wa taala mi nga ñuy wax taxawaay bi nga xam ne moom la juif yi di taxawee saa su ne ak ñu mel na ñoom ci sikki sàkkaloo jullit ñi ci seen diine ak di diingat atte yàlla yi di diingat alquran di diingat doxalinu yonentu yàlla muhammad alayhi salatu wassalaam yàlla di ñu wax loolu mu ne sa yaqulu sufahaau min annaas sa yaqulu dana wax assufahaau ña nga xamante ne dañoo dese ña nga xamante ne dañoo doyadal seen bopp ba nga xam ne dañuy jaay seen bopp ci njëg gu ñàkk solo ña nga xamante ne dañoo ñàkk xel ñooñu lu ñuy wax min annaas ñooñu dañoo bokk ci nit ñi nga xamante ne ñoo doyadi ci nit ñi ñàkk solo ñàkk xel danañ wax ni maa wallaahum ana lan moo wëlbati jullit ñi an qiblatihim ci seen qibla bi nga xamante ne seen qibla an qiblatihim allati ci seen qibla bi nga xam ne kaanu alayha nekkoon nañ di ko jublu yàlla bi muy doog a yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ daan julli baytul maqdis la ñuy jublu booba yàlla joxe gu leen ndigal ngir ñu jublu kaaba bi bañ nekkee ca Makka naka noonu bi mu ñëwee Madina am na Madina fukki weer ak juróom benn di jublu baytul maqdis ba loola amee yàlla jox ko ndigal ginnaaw bi nga xam ne yonent bi doon na mébét bëgg lool yàkkamti lool yàlla jox ko ndigal ngir mu jublu kaaba ga ginnaaw gi yàlla jox ko ndigal mu jublu kaaba ga bi ko yàlla joxee ndigal ngir mu jublu kaaba ga ci la juif yi di wax lii ngir diingat yonent bi waaye ngir sikki sàkkaloo jullit ñi ci seen diine moo tax yàlla ni ñoom danañ wax ni lan moo wëlbati jullit ñi ci seen xibla bu njëkk bañ doon jublu baytul maqdis lañ doon jublu ba yàgg ñu bàyyi ko naan dañuy jublu kaaba bi lan moo leen wëlbati la leen wël ñoom jéem nañoo indi ay mbir yoo xamante ne dañuy sikki sàkkaloo jullit ñi waaye ngir diingataale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne yonent bi kat nun lay toppandoo nun juif yi nga xam ne baytul maqdis la ñuy jublu gis nga yonent bi mi woote ne dafa indi diine ju jóge ca yàlla te gis nga bi mu ñëwee ñun dong lay toppandoo booba ña ngay diingat waaye ña ngay sikki sàkkaloo jullit ñi ci seen diine wala ñu daan ne yonent bi kat moom xanaa moom diineen ji moom saxul fenn moom xanaa ci ak déngi la nekk ma nga doon jubli fee ba yàgg mu wëlbatiku di jubli fële lu ne ñu wax ko borom bi tabaraka wa taala ñëw ngir dëfal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ngir tontu leen donte ñoom ñu dese lañ waaye comme que seen wax mi mën naa indim lënt yàlla daal di leen di tontu waaye daal di gën a rassurer jullit ñi gën leen a saxal ci seen diine ngir ñu bañ a sikki sàkka ngir waxi koo xamante ne ku dese la ndax doy na sëkk yàlla xam ne wax ji jërta geesu mooy tudde gi leen yàlla tudde as-sufaha mooy ñoo xam ne dañoo dese mooy ñoo xamante ne xamuñu seen bopp mooy ñoo xamante ne dañoo ñàkk xel kon ku mel noonu ay waxam moom jërta dóor sa doom yàlla moo tax as-sufaha la leen tudde ne lii la ñuy wax ne lan moo wëlbati jullit ñi ci xibla bi ñu nekkoon yàlla daal di tontu daal ne yonent bi tontul ne ko qul yow ki yàlla yónni wax leen ne leen lillahi almashriqu walmaghribu yahdi man yashaau ila siratin mustaqim ne leen lillahi almashriqu yàlla moo moom penku walmaghribu yàlla it moo moom sowu dafa tudd penku ak sowu waaye même siin ak xaw ma bëj gànnaar ak siin ca la bokk yépp yàllaa ko moom maanaam bépp wet goo xamante ne nit dafay jublu rek wet googa yàllaa ko bind yàllaa ko moom kon yàlla moomu mooy digal jaamam ñi ñu jublu fu ko neex mën naa digal jaamam ñi it ñu jublu tey baytul maqdis bu ëllëgee mu digal leen ñu jublu kaaba ga comme ni mu ko defee yonent bi te loolu lépp yàlla mi ngi ko teg ci ak xereñte mi ngi ci denc ay mbóot yoo xamante ne ña ko xam nañ ko ña ko réere nañ ko kon yàlla moo moom baytul maqdis moo santoon yonent bi mu jublu fa moo moom kaaba gi moo sant yonent ginnaaw gi mu jublu fa ba àdduna di tukki kon yàlla daal di leen di tontu waxoon nañ ne al mashriq mooy fi jant bi di fenke al maghrib mooy fi jant bi di sowe léeg-léeg nit ki mën naa nekk ci àdduna bi ci béréb boo xam ne Makka du ko féete penku waaye mën na koo féete sowu wala mu féete ko geneen wet gu dul penku mathalan waa Madina gi nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa la ne woon ñoom bu ñuy julli fu ñuy jublu bu ñu la ko doon misaal yow mi nekk Mbajaar tey yaa ngi jublu côté bii Madina côté bii nga xamante ne mooy bët saalumu réew mi
ñoom noo seen bët saalimu réew foofu la ñuy jublu ngir jublu Makka ngir jublu Kaaba ga moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ab xadis boo xam ne bu wér la boo xam ne boo ñëwoon di ko firil waa Sénégal te leeraloo leen lii duñ dégg xadis ba mukk yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ma bayna al mashriqi wal maghribi qibla yonent bi nee na boo bëggee xam qibla bi mooy fan moom mi ngi nekk ci diggante penku ak soowu waaw loolu boo ko waxee wax ku dëkk Sénégal koo xam ne penku fa la ko Makka féete bu boobaa du dégg xadis bi waaye booba yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay wax ci nekk ngir nekk gi mu nekk Madina mu xamal waa Madina ne leen seen penku mi ngi nekk ci diggante penku ak soowu bi maanaa jëlal soowu teg sa ndeyjoor jël penku teg sa càmmooñ fa nga jublu foofu mooy penku waa Madina kon bu dee da ngaa nekk Sénégal nag fi penku bi féete fi jant bi di fenke foofu ngay jublu foofu la Makka féete kon yàlla ne leen lillahi al mashriqu borom bi tabaraka wa taala moo moom penku wal maghribu moo moom it sowwu moo moom fi jant bi di fenke moo moom fi jant bi di sowee ñaari côté yooyu moo ko moom yeneen ñaari côté yu ko gale nit moo ko moom côté yépp yàllaa ko moom kon moo digaloon jullit ñi ñu jublu baytul maqdis ba yàgg mu digal leen ñu jublu kaaba ga ci xam-xam boo xamante ne xam na ko moom yàlla ngir it mu wan jaamam ñi ne leen man maay seen borom nii laa leen ko sante jublu leen fii ba mu yàgg mu ne leen jublu leen fële ngir jaam ñi mën a wommatu ci ay ndigalam xam ne ko xam ne moom mooy buur mooy digle nu mu ko neexee ngir ñu jaamoo ko ñu jaamoo ko noonee moo tax mu ne mu teg ce ne yahdi man yashaau borom bi tabaraka wa taala mooy gindi ku ko soob ila siratil mustaqim ci yoon wu jub te bokk na ci yoon yu jub yi mooy mu digal leen ne leen wëlbatiku leen bu leen jëmati baytul maqdis waaye dee leen jublu kaaba ga moo tax guddi gi nga xamante ne ci la laaye wàcc ngir yàlla comme ni nga xam ne dana ñëw tuuti ngir yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko deel jublu kaaba ga bul jublooti baytul maqdis booy julli ci guddi la laaye ji wàcc jamono booba ci Madina ñetti jàkka yu mag moo fa nekk ñetti jàkka yi moo fa ne woon mooy jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàkkay Quba ak jàkka ji ñu tuddee al qiblatayni tey masjidul qiblatayni tey te loolu histoire bi moo tax ñu tuddi ko qiblatayni mooy jàkka borom ñaari qibla du caagante ne moom rek moo fa amoon ñaari qibla ñaari qibla yi li ñu ci jublu mooy doon nañ jublu nale ba yàgg ñuy jublu nee ñetti jàkka yooyu kon yonent bi moom ci jàkkaam bi mu yewoo fajar bi muy julli fajar dafa julli jublu kaaba ga kon moom information bi waa jàkkaam danañ ko am waaye waa Quba nag ñoom amaguñ information bi ndax diggante jàkkay yonent bi ak jàkkay Quba daanaka toll na ni feek ngumba jege na wala jege na ko nga xamante ne ci jamono boobu nit mu maanaam mënuñoo daal di rek wax ñële ni leen xibla bi soppiku na booba téléphone amul ñu ànd ak yonent bi julli daal di jublu kaaba ga bi ñu sëlmalee am na ku jullee ndoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkaam daal di dem fañ naan Quba ba mu demee fekk na ñu leen ci biir julli gi ñu ngi julli noppeeguñ ndax julli gi ñu daan julli dafay gudd rawatina julli fajar bi mu ñëwee fekk leen ci biir julli gi mu daal di xam ne ñii information bi egseegul ci ñoom yëguñu ne soppi nañ xibla bi dafa daal di wax ca kaw ni yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam boroomam wàccee na ci moom alquran bii digal na ko mu jublu kaaba ga saaba yi ñu ngi ci biir julli gi waaye dégg nañ loolu ilimaan ja dégg na ko ñi toppoon ci ginnaawam dégg nañ ko mbokk yi xool leen saxaaba yi fi ñu toll woon ci jëfee ndigalal yonent alayhi salaatu wasalaam ci saa si amul xaar duñ naa ñun kat bi ñuy kàbbar kàbbaroo almal yëguñu ko woon waaye comme que waa ji wax na leen ko fekk ñi ngi ci biir julli gi ilimaan ji fi mu taxawoon ci kanam dafa daal di wëlbatiku jaar ci sàppe yi daal di dem ba yegg ca fond wu jàkka ja mu taxaw foofa jublu penk ndax boo jubloo baytul maqdis da ngay wan kaaba gi gannaaw fa mu wanoon gannaaw mu wëlbatiku wan ko kanam sàppe bu mujj ba mu soppi ku nekk sàppe bu njëkk bi soppi ku sàppe bu mujj ñoom ñëpp ñu daal di wëlbatiku topp ci ginnaaw yilimaan ji moom jaar ci biir nit ñi ba dem ba ca fond ba mu jiite nit ñi ci biir julli gi ñu daal di jëfe ndigalal yàlla akub yonentam foofu la ñu toll woon ci jëfe gi moo tax loolee foofee la xewe woon ca béréb boobee kon ñetti jàkka yooyu jamono boobu moo am foofee yàlla kon nee na yahdi man yashaau ila siratin mustaqim yàlla mooy gindi ku ko neex teg ko ci yoon wu jub te moo ko defal yonent bi alayhi salaatu wassalaam digal ko mu jublu kaaba ga gannaaw ba muy jublu baytul maqdis wa kadalika yàlla nee na gindi googu ma gindi jullit ñi teg leen ci yoonu njub te yonent yàlla muhammad di seen yilimaan nga xam ne xéewal la gu rëy gu ma defal jullit ñi mooy jubal gu ma leen jubal teg leen ci yoonu siraatul mustaqim naka noonu laa leen defale geneen xéewal mooy lan
ja'alnaakum nun yàlla dañ leen a def yéen xeetu yonent yàlla muhammad ummatan dama leen a def aw xeet woo xam ne wasatan wu maandu la wu baax la wu digg doomu la. kon lii bokk na ci xéewal yi gën a rëy yàlla jox xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla def xeet wu muy xeet wu maandu wu baax wu digg doomu ci mboolem xeet yi ci des ndax dañoo digg doomu ci seenu wéetal yàlla mooy néewuñu Isa doomi yàlla la weddiwuñu kenn ci yonent yi comme ni juif yi def wala ñu ne Uzayru doomu yàlla la waaye dañ ne yonent yàlla bi jaamu yàlla la waaye ndawal yàlla la loo xam ne dañ ko war a topp waaye yàlla subhanahu wa taala jurul kenn te kenn juru ko waaye dañ ko war a jaamu te duñ ko boole kenn wallis ñi nga xam ne dañuy jaamu mbindeef ña ngay jaamu yonent yàlla Isa ñële ngay jaamu Uzayr kon dafa digg doomu foofu mooy dafa digg doomu ci réerug ñële ak réerug ñële dafa digg doomu ci wàllu xam-xam nga xam ne xeetu yonent yàlla Muhammad day jaamu yàlla teg ko ci xam-xam juif yi am nañ xam-xam waaye dañoo lànk lañ xam jëfewuñ ko nasaraan yi nangu nañoo sonn ci jaamu yàlla ak boole kook di jaamu yonent yàlla Isa waaye nag seen jaamu googu tegewul ci xam-xam xeetu yonent bi ñëw digg doomu ci di jaamu yàlla rek teg ko ci xam-xam dañoo digg doomu it ci li nga xamante ne mboolem attey sharia diisaay ba nga xamante ne moom la moo daloon ci kaw juif yi ngir ci seen diingat ak seen teengal diisaay boobu yonent bi yàlla da koo teggil xeet wi nga xam ne mooy xeetu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam càggante gi ne ci nasaraan yi ci wàllu jaamu yàlla jullit ñi dañ ci mucc nga xam ne dañuy góorgóorlu di jaamu yàlla teg ko ci ak digg doomu teguñu seen bopp luñ mënul seen diine tegu leen ko comme ni nga xam ne noonu la dale juif yi waaye sàgganewuñ seen diine ko ñàkk koo jëfee comme ni nga xam ne noonu la ko nasaraan yi doon defe kon wa kadalika ja'alnaakum ni ma leen tegee ci siraatul mustaqim muy xéewal noonu laa leen defee aw xeet woo xam ne xeet wu maandu la wu baax wu digg doomu ba mbaax googu ak maandute googu moo leen may ngeen nekk seede ci mboolem xeet woo xamante ni jiitu woon na leen xeetu yonent yàlla Muhammad ndax yonent bi alquran nettali nañu xeet yi jiitu seeni yonent nan lañ def ak ñoom nan lañ def ak seeni yonent bu ëllëgee yowmal qiyaama xeet wii di xeetu yonent yàlla Muhammad mooy taxaw di seede ca xeet yooyee ne seeni yonent lañ la yàlla yónni woon ci ñoom jottali nañ ko am nañu ko gëm ca ñoom waaye am nañu lànk bu ko defee xeetu yonent yàlla Muhammad mooy seede xeet yi bu ëllëgee nee na looloo tax ma def leen xeet wu maandu wu baax ba tax ngeen mat seede li takunu ngeen nekk shuhadaa ay seede ala naasi ci mboolem nit ñi mboolem xeet yi jiitu woon ñun ñooy nekk seen seede bu ëllëgee yowmal qiyaama waaye nag ñun ci suñ biir kan mooy nekk sunub seede sang bu tedd ba alayhi salaatu wassalaam wa yakuna rasulu ngirit yonent yàlla bi alayhi salaatu wassalaam nekk alaykum shahidan nekk seede ci yéen yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu ëllëgee mooy seede ci ñun mooy taxaw ci kanamu yàlla yonent bi nag yàlla ne ko jottali nga li ma la yónnee woon mu ne ko waaw jottali naa de am na ñu ma gëmoon nag waaye am na ñoo xamante ne dañoo weddi yàlla ci yàlla musal moo xam ñi gëmoon dañoo gëm ca jamonoom moo xam dañoo gëm gannaawam moo xam ëllëg yowmal qiyaama yonent bi alayhi salaatu wassalaam gisoon na leen xamoon leen moo xam ñoo xam ne dañoo juddi gannaawam gisu leen xamu leen woon waaye dana xàmmee aw xeetam waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana am loo xamante ne wump na ko ginnaaw bi mu faatoo ci li doon xew ci xeet wi luy firndeel loolu li koy firndeel mooy yonent yàlla bi moo ñu nettali ne bu ëllëgee yowmal qiyaama day ñëw ca déegam boobee nga xamante ne mooy alxawd nga xamante ne yàlla nañu yàlla boole ca ña cay naan ku ca naan texe nga yonent bi day ñëw aw xeetam di ñëw yàlla ku ñëw mu ne ñii sama xeet lañ bokk ñëw leen naan ba yàgg am ñuy ñëw mu jàpp ne ci xeetam lañ bokk naam ci xeetam lañ bokk waaye nag nangu luñ ko dañoo lànk moo xam ñi nga xam ne dañoo tubbi gannaawam moo xam ñi nga xam ne dañoo ñëw gannaawam waaye gëmuñu ko bu ko defee mu ne yàlla ñii kat ci saw xeet lañ bokk bàyyi leen ñu naan yàlla ne ko ñii xamoo lan lañ def sa gannaaw ñii bi nga faatoo xamoo lan lañ def sa gannaaw loolu dana dugg ca biir ñi nga xam ne dañoo tubbi ginnaaw bi mu faatoo ak ña nga xamante ne dañoo juddu gannaawam xam ne moom la yàlla yónni mooy dëgg waaye gëmuñu ko ba suñu jonn yàlla tey jii
ñooñee yonent bi dana xam ne ñii aw xeetam lañ mu bëgg ñu naan waaye yàlla ne ko ñoo ñii duñ naan ndax daa am lu ñu def sa gannaaw loo xamante ne naka sudul noona la. moo tax nga gis ne lay tax a naan ca déeg boobee nit ki moo koy jëf fii ci àdduna jëf ji fu muy lalu mooy nga gëm téere bii yàlla wàcce woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nga gëm yonent boobu topp ko ci ay ndigalam bàyyi ay tereem lii moo cay tax a naan. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moomu kon mooy nekk sunu seede ëllëg yowmal qiyaama ci kanamu yàlla subhanahu wa taala. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis mas naa toog ak Abdullah ibnu Mas'ud ci xadis bu wér mu ne Abdullah ibnu Mas'ud jàngal Alquran ma dégg. Abdullah ibnu Mas'ud daan ne ko ma jàng Alquran te Alquran ji yàlla wàccee ko ci yow ma la koy jàngal ngay dégg mu ne ko jàngal dama bëgg a déggee Alquran ji ci keneen ku dul man maanaam dama bëgg nit di jàng may dégg. Abdullah ibn Mas'ud daal di commencé jàng ci suuratul Nisaa Abdullah ibn Mas'ud ba mu yeggee ci fi yàllay waxee naan fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haulaai shahida yonent bi ne ko xasbuk maanaam doy na yemal foofu rangooñ yéene yuréet wadd alayhi salaatu wassalaam bi abi wa ummi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. kon nga gis ne foofu Abdullah ibn Mas'ud dafa jàng ba yegg fi yàlla di wax naan xool leen rek naka la mbir yi di tëddee bis boo xamante ne xeet wu ne indil nañ leen ki nga seen yonent bi nga xam ne moo leen di seede xeet wu ne nit ñu ne yàlla indil leen seen yonent ba ngi taxaw ngir seede leen yàlla ñii kat ñoo ma toppoon waaye ñee dañ maa weddi woon de seede loolu ci kanamu yàlla ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa ji'na bika ala haula shahida nee na bis booba laa lay indi nga ñëw nekk seede ci kanamu sa xeet wi bis bu yonent bi seedeel yàlla nañu seedeel ne nun day dañ ko doon topp ba mu jeex takk ci ay ndigalam waaye dañ ko doon topp ba mu jeex takk ci wattandiku ay tereem. kon wa yakuna rasulu alaykum shahida seenub yonent day nekk seede ci yéen ëllëg yawmal qiyaama kon ku bëgg mu seedeel la lu la neex nekkal ci li neex yàlla ak li nga xam ne loolu la yonentam digle. yàlla continue di tontu ñi nga xamante ne ñooy juif yi ci soppi gi ñu soppi qibla bi yàlla ni di wax ak yonent bi di ko xamal lan moo tax mu soppi qibla bi lan moo tax ñu doon jublu baytul maqdis ba yàgg ñu jublu kaaba ga yàlla xamal gi mu koy xamal li tax mooy ñële dañoo duural yàlla wax ne li tax mooy yonent bi ñun lay toppandoo wala yonent bi day déngi xamul fu muy teg tànkam yàlla daal di xamal yonent bi ak jullit ñi ngir seen ngëm gën a dëgër mu xamal leen li tax mu soppi qibla bi yàlla ni wa ma ja'alna al qiblata allati kunta alayha qibla bi nga nekkoon di fa jublu day soppi wuuma ko lu dul illa li na'lama lu dul nun yàlla nu xam gii nag du caagante ni yàlla dafa xamuloon ba yàgg mu xam yàlla ma xam ñi nga xam ne ñoo may topp ak ñi nga xam ne ñooy weddi mu leer naññi ngeen teg ci seen bët nga xamante ne ña doon topp laay fay li may fay ñi topp ña doon mooy ma fay leen li may fay ñi nga xam ne ñoo mooy kon illa li na'lama ngir ma xam ki nga xamante ne moo yeyoo pay gu rafet ci topp gi mu topp ak ki nga xamante ne moo yeyoo pay gu ñaaw ci wuute gi mu wuuteeg ndigalal yàlla ak yonentam illa li na'lama ngir nu xam ku yeyoo pay gu rafet ga illa li na'lama ngir nu xam man yattabi'u rasula ku topp yonent ci qibla bu yees bi ko yàlla digal mu jublu nga xam ne danañ ko fay tuyaaba ci topp googu nga ko topp mimman yanqalibu ala aqibayhi ñu xàmmee ko ci ki nga xam ne nag moom dafay daal di dellu gannaaw lànk ne du topp yonent alayhi salaatu wasalaam wala mu nekk fa di diingat yonent wala muy diingat atteb yàlla ci soppi gi mu soppi qibla bi kon yàlla fii kon li tax mu soppi qibla bi bokk na ci xikam yi mu tudd fii mooy nattu nit ñi ba xam ñi topp ak ñi nga xamante ne ñooy mooy ba xam ñi ko nangul ak ñi ko lànkal moom la tudd fii yàlla tekkee ni wa in kaanat la kabiratan illa ala alladina hada allah nee na day soppi giñ soppi qibla bi lu rëy la ci ñi nga xamante ne yàlla gindiwu leen wa in kaanat la kabiratan soppi giñ soppi qibla bi lu rëy la ci ñi nga xamante ne yàlla gindiwu leen waaye ñi yàlla gindi moom loola lu woyof lay doon ci ñoom dañuy xam ne yàlla moo leen di digal rek moom côté yëpp
moo leen di digal ñu jublu fu ko neex moo tax mu ne illa ala alladina hada allah nee na ndaree ñi nga xamante ne nag ñoom la yàlla gindi teg leen ci yoon wi ñuy nangu ndigali yàlla ak i tereem ñooñu moom soppi giñ soppi xibla bi nekkul lu rëy ci ñoom defuñu ko problème dañuy xam ne yàlla moo digle woon lee moo digle lii dañoo war a topp ay ndigalam yàlla teg ca ni di tontuwaale ñi nga xamante ne ay juif lañ ak ñu mel na ñoom doon wax ne waaw comme que yàlla soppi na seen xibla bi baytul maqdis ngeen doon jublu tey yéen a ngi jublu kaaba ga am na ñoo xam ne dund nañ ba faatu laata ngeen di soppi xibla bi ñooñu kon da ngeen a bëgg a wax ne seen jëf ja niil na yàlla tontu leen ne wa ma kaana allahu yàlla nekkul koo xamante ne li yudia imaanakum dafay neenal li nga xamante ne mooy seen ngëm gi ngeen gëmoon ak julli yi ngeen doon julli jëm baytul maqdis yàlla du ko neenal ngëm fii manees na koo firee julli moo tax sax fii boroom xam-xam yi di fi tegtaloo ne ngëm yàlla da cee bokk jëf yi nit ki di jëf ci ay cëram jëf yi nit ki di jëf ci ay cëram ndax julli ci jëf yi nga xamante ne moom la nit ki di jëf ci la bokkul ak jaamu yàlla yi nga xam ne ci biiru xol képp la yam jaamu yàlla ak ay cër la ba pare jaamu yàlla ak cër googu yàlla tudde ko ak ngëm yàlla kon ci ngëm yàlla la bokk kon yàlla du neenal ngëm yàlla gi ngeen gëmoon yàlla ci jublu gi ngeen doon jublu baytul maqdis di julli yéen ñiy dund di jublu kaaba ga tey yàlla bindal na leen loola bindal leen li ngeen di jëf tey ñafaatu woon laata ñuy soppi xibla bi yàlla bindal na leen seen ngëm googa ak seen julli googa ndax ci ndigalal yàlla lañ ko defee woon wa ma kaana allahu li yudia imaanakum am ñu ne wa ma kaana allahu li yudia imaanakum gën naa matale loolu mooy yàlla du neenal seen ngëm yàlla du neenal seen ngëm ci jublu ga ngeen doon jublu fële tey ngeen jublu fii loola yàlla du neenal seen ngëm ba nga xamante ne day tax soppi giñ soppi xibla bi ngeen di tubbi ñaari firi yépp wér na kon yàlla lii mu def nii mooy rassurer ak a defal jullit ñi gën a dëgëral seen ngëm yàlla dalal seen xel ci ne fa ngeen jublu woon ci ndigalal yàlla la ngeen fa def ci ay jaamu yàlla ak julli yàlla dana ko nangu yàlla du neenal seen ngëm googu ba loolu mooy tax noonu leen yàlla rassuré mooy tax soppi giñ soppi xibla bi du tax ñu ne ñun kat suñ diine jii moom maanaam bu tayee ñu digal la lii bu ëllëgee ñu digal la leneen kon xaaral ñu génn ci diine ji yàlla du neenal seen ngëm ba ngëm gi di ricciku ngir ngeen di murtad di génn ci diine ngir soppi giñ soppi xibla bi wa ma kaana allahu li yudia imaanakum lu tax yàlla du neenal seen ngëm googu ci ñaari prix yooyu yëpp ndax inna allaha naka yàlla la raufun ku ñeewante la rahimun yërmandaa kon la binnaasi ci nit ñi ñeewante gi ñeewante nit ñi moo tax mu soppi xibla bi jëlee ko ci xibla ba nga xamante ne mooy baytul maqdis digal leen ñu jublu kaaba ga nga xam ne moo gën baytul maqdis ndax ku ne xam na ni kaaba gi ngëneel lim am baytul maqdis amul ngëneel lu tol noonu donte am na ngëneel rahimun borom bi tabaraka wa taala li ku bari yërmande la te ci yërmandeem ji ci la leen wattule julli yi ngeen doon julli jëm baytul maqdis ndax ci ndigalam la woon wattul leen it julli yi ngeen di julli jublu kaaba ga ndax ci ndigalam la ci la leen wattule it seen ngëm yàlla ba weddiwu leen yàlla ngir soppi gim soppi xibla bi ndax xam ngeen ne lépp ci ndigalal yàlla la tege kon loolu ci yërmande yàlla la ginnaaw gi nga xamante ne yàlla xamal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu mu ñëw nag di ko fàttali mébét gi mu doon mébét ngir yàlla jox ko ndigal ngir mu jublu kaaba ga kon ginnaaw bi nga xamante ne yàlla tontu na ñi nga xamante ne ñooy juif yi daal di defal yonent bi dalal xelu jullit ñi ci ne jublu gi ngeen doon jublu baytul maqdis ci sama ndigal la jublu gi ngeen di jubal kaaba ga sama ndigal la ngeen doon jaamu yàlla jublu fële yàlla nangu na ko li ngeen di jaamu yàlla jublu fii yàlla nangu na ko ginnaaw gi nag yàlla di fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mébét gi mu doon mébét ngir yàlla may ko ndigal mu jublu kaaba ga jamono bi nga xam ne mi ngi jublu baytul maqdis yàlla ne ko qad nara gis na nun yàlla taqalluba wajhika fi sama wëlbatiku sa kanam gi jëme ko kaw asamaan maanaam toujours yaa ngi xool kaw asamaan di séenu ndax yàlla dana yabal jibril ngir mu ñëw jox la ndigal nga jublu kaaba ga ginnaaw bi nga mébétee loolu li nga doon mébét yàlla may na la ko kon falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha danañu la may nga jublu ci
qibla boo xamante ne da nga ko gërëm mooy kaaba gi nga doon mébét ngir jublu fa ma jox la ci ndigal kon jox laa na ndigal ci loolu kon fa walli wajhaka na nga jëmale sa kanam ak sa jëm chatra al masjidil haram wet gi nga xamante ne fa la Makka féete wet gi nga xam ne fa la Makka féete ndax kaaba gi bu fekkee ne yaa ngi koy gis ak sa bët da ngay jublu ci jëmmi kaaba gi bu fekkente ne gisoo kook sa bët fi Makka féete foofa ngay jublu ndax Makka fa la kaaba ga ne ca wet ga ngay côté ba mu féete foofa ngay jublu kon fa walli wajhaka na nga jublu chatra al masjidil haram fa nga xamante ne fa la wetu fa la Makka féete waaye mu teg ci ne lii yàlla bu digalee yonent bi lu mu ko digal ndigal la ngir xeet wi yépp loolu ab règle la yàlla ba mu ne yaa ayuha nabiyu taqillah loolu ndigal la yow ki yàlla yónni ragalal yàlla ndigal loolu doyoon na sëkk ngir aw xeetam fii tim bi mu ne ko fa walli wajhaka chatra al masjidil haram jublul Makka booy julli loolu doyoon na sëkk waaye teewul yàlla teg ca ni wa haythuma kuntum yéen jullit ñet fu ngeen mën a nekk fa wallu wujuhakum chatra na ngeen jublu fi nga xamante ne fi la Makka féete mooy na ngeen jublu Kaaba ga muy seen qibla moo tax ñu nekk fii ci Sénégal di jublu Kaaba ga te sore nañu ay junni kilomètre fu ngeen mën a nekk na ngeen jublu kon ca Kaaba googee yàlla ne wa inna alladina utul kitaaba mu commencé di ŋàññi ñi nga xamante ne ñooy ahlul kitaab ñi nga xam ne xamoon nañ ca seeni téere ni yonent yàlla bi yàlla dana ko jox ndigal bis mu jublu Kaaba ga ñoom xamoon nañ loolu te teewul ñoom ñooy ñi dese ñi nëbb loolee yàlla wàcce woon ci seen téere ya naan lu tax yonent bi di jublu fee ba mu yàgg muy jublu fële loolu ci seenug dese la ak ci seenug weddi ak ci seenug diingat yàlla ni wa inna alladina utul kitaaba ñi nga xamante ne wàcce woon nañ ci ñoom téere muy juif yi ak chrétiens yi la yaalamuuna ñoom day xamoon nañ ni annahu lxaqu ne ndigal li yàlla jox yonent bi ngir mu jublu Kaaba ga ni mooy dëgg min rabbihim ku tukkee ci seen borom ñoom xamoon nañ loolu waaye comme ni ñu waxoon fële xamoon nañ ne yonent bi yàlla dana ko yónni mu jug jamono te teewul dañ koo weddi lii itam xamoon nañ ko te teewul dañ koo nëbb ba pare di réerantal nit ñi bëgg a sikki sàkkaloo jullit ñi seen diine naan yonent bi ñun lay toppandoo te xam nañ ne yonent bi toppandoo wuñu leen ndax jàngoon nañ ko ci seen i téere kon ñooñu seenu fetteerlu la yàlla di gën a wane foofu ak seen duma yu rëy yu leen yàlla dencal bu ëllëgee ci loolu yàlla ni moo tax yàlla daal di leen di tëkku ci nëbb googu ñu nëbb xam-xam boobu ba pare wëlbatiku di sikki sàkkaloo jullit ñi ci seen diine ba pare wëlbatiku weddi yonent bi ci loolu yàlla ni wamallaahu yàlla nekkul koo xamante ne bi gaafilin di sàggan amma yaamaluun ci li nga xamante ne ñi ngi koy def yàlla du ko sàggane dana ko bind te bu ëllëgee dana leen ko fayee mbugal kon muy aw tëkk woo xamante ne ku xam te jëfe woo da ngay mel ne ñii ndax ñoom xam nañ ba pare jëfewuñu waaye la ñu xam dañoo ñëw jëfe sax lu wuuteeg la ñu xam yemuñu ci réer waaye ñuy réeralaate borom bi tabaraka wa taala ginnaaw bi mu xam leen ni kon moo joxe ndigal ngir ñu jublu Kaaba ga moo ko joxe yonent yàlla Muhammad digal jullit ñëpp it ñu jublu Kaaba ga ba ba àddunay tukki loolu du dañ ndax diine ji mat na jeex na ginnaaw bi fi yonent bi jógee ginnaaw loolu it mu xamal ñu ne juif yi chrétiens yooyu di wane ne di sikki sàkkaloo jullit ñi ci seen diine naan lu tax ñu jublu fële ba yàgg ñu jublu fële ñooñu yàlla moo dogal li nga xamante ne moo nekk ci ñoom ci ak weddi ngir seen wàcc yoon ak seen génnuk topp muy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nag bul sonn lu bari ci ñoom ndax yonent bi da doon xër lool ngir xamal leen ngir wëlbati leen waaye nag ànd ak loolu ñu fetteerlu yàlla ne ko nag yow li la war mooy jottulil rek waaye lu mën a xew ñoom munoo fexe bañ topp yoon wa yàlla ne ko wala in atayta alladina utul kitaaba bu fekkonte ne waa ahlul kitaab ñi yàlla waatee ci ñoom téere muy juif yi ak chrétiens yi indil nga leen bi kulli aayatin ci laaya bépp laaya nga indil leen ko moo xam laaya ju ñuy jàng la comme alquran moo xam laaya joo xam ne kaawtéef la mooy mbindee fi yàlla yu kawe yi ak xarbaax yi nga leen di wan loo leen mën a andil maa tabiu qiblatak duñ topp sa qibla duñ ànd ak yow ci loolu ndax lan ndax ñoom xamoon nañ ko waaye ak weddi yàlla moo ne ci ñoom moo tax ñu lànk yàlla ne ko wa ma anta bi taabiin qiblatahum wa ma anta déet yow ngay nekkit bi taabiin kuy topp qiblatahum seen qibla ñoom ginnaaw bi la yàlla digalee nga jublu kaaba ga yow moom du yaay toppati mukk
seen qibla ñoom bi nga xam ne moom la ñuy jublu muy baytul maqdis rawatina ñoom juif yi wa ma anta bi taabiin qiblatahum ndax ñoom juif yi ba ñuy wax loola dañoo bëggoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam découragé wëlbatikuwaat jublu baytul maqdis bañ mën a wax jullit ñi ne leen gis ngeen doon na jublu fee waaye biñ waxee ne ko dañu gis nga munu faa continuer ndax ñun lay toppandoo ngir sikki sàkkaloo jullit ñi seen diine yàlla daal di dàq loolu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam xamal ko ne ko moom du mooy topp mukk seen qibla ñoom ndax kaaba ga lay jublu ba àddunay tukki wa ma anta bi taabiin qiblatahum fii yàlla néewul yonente bi sax bul topp seen qibla waaye da koo ne déet yow ngay topp seen qibla loolu moo gën a xóot ndax dafa mel ne kon ñàkk a topp seen qibla ba faw melokaan la woo melawoo ba faw du dañ doo mas a topp seen qibla ñoom te ñoom sax ci seen biir ñoom juifs et chrétiens yi nekkuñu ñoo xamante ne dañoo dëppoo ci seen i jëf de dëppoowuñ ci seen i jëf ndax ñoom wa ma baaduhum ñenn ci ñoom nekkuñu bi taabiin di topp qiblata baadin qibla ña ca des même ñoom ci seen biir sax duñ toppante ay qibla bokkuñu ay qibla yu ñuy jublu kon duñ topp sa bos ndax ñoom ci seen bopp sax ànduñu te yow moom doo mas a ànd ak ñoom ndax qibla bi nga jublu muy kaaba gi man maa la ci jox ndigal ba faw ginnaaw bi ma la ci joxee ndigal nag ba faw nga xam ne loolu mooy dëgg te ñoom xam nañ ni mooy dëgg ndax wàcce woon nañ ko ci seen i téere kon weddi giñ ko weddi ak ñàkk giñ la ci ñàkk a topp seen bànneex lañ topp kon nag bu leen topp ci seen bànneex boobu toppal ndigalal yàlla nga sax ci jublu kaaba ga moo tax yàlla ne ko wala in ittabaata ahwaahum bu fekkente ne nag topp nga seen bànneex min baadi ma jaaka min al ilmi ginnaaw bi nga xamante ne xam-xam dikkal na la mooy wàccee gi may wàccee ci yow alquran digal la nga jublu kaaba ga boo ko defee day innaka idan la min alzalimin bu boobaa da ngay bokk ci way tooñ bu boobaa tooñ nga yàlla ndax yàlla digal na la nga lànk lii moom lañ doon wax démb ne alchartu la yaqtadi alwuqu yàlla bu ne boo defee nangam dana am du caagante ne yonent bi da koy def alayhi salatu wasalaam waaye yàlla bu ne yonent bi boo defee lii ma teg la sanction bi kon ku dul yonent bi alayhi salatu wasalaam bu ko defee moom waxi noppi ku dul yonent bi bu ko defee kon waxi noppi moo tax yàlla ne ko boo toppee seen bànneex yooyu lu tax mu ne ko boo toppee seen bànneex yooyu donte ñoom ña ngay askanoo ci ay diine ndax diine boo ci nekkee te li la yàlla sant ci diine ji toppoo ko ngay topp leneen lu bokkul ak li la yàlla sant bu boobaa sa bànneex ngay topp ndax ñoom dañuy woote wane ñu ngi ci ay diine waaye la leen seen diine sant toppuñu ko mooy seen diine da leen a sant ne leen yonent bi nga xamante ne mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam bis bu ko yàlla yónnee diineem folli na yeneen diine yi topp leen ko bàyyi seen i diine ñu lànk donte ña ngay askanoo seen i diine léegi seen bànneex lañ topp ndax seen diine digalu leen loola moo tax yow jullit bi sa diine bu la digalee ay ndigal nga bàyyi ko fa di topp leneen lu dul ndigal yi la yàlla digal akub yonentam xamal ne yaa ngi topp sa bànneex loolu lañ ciy déggee ñun xeetu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon yow it ginnaaw bi la yàlla wanee dëgg yow jullit bi ginnaaw bi la yàlla wanee dëgg nga xam alquran ginnaaw bi la yàlla wanee dëgg nga xam yoonu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo toppee leneen lu bokkul ak li la yàlla rëddal akub yonentam yaa ngay topp sa bànneex moo tax yàlla ni ko wala in ittabaata ahwaahum boo toppee seen bànneex yooyu nga xam ne dafa wuteeg seen diine ya donte ña ngi cay askanoo min baadi ma jaaka min al ilmi ginnaaw bi la yàlla joxee xam-xam te mooy alquran ji mu wàccee ci yow ak lim lay déey nga di ko leerale innaka idan la min alzalimin boo defee loolu da nga bokk ci way tooñ ñi de yow jullit bi itam soo toppee sa bànneex wàcc fi ndigalal yàllaa ko yonentam bu boobaa tooñ nga de te way tooñ ñi yàlla wax na lim leen di sanctionné bu ëllëgee yàlla ñu ci yàlla musal borom bi tabaraka wa taala ginnaaw bi mu xamee la yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko kon ñii dañoo féttéerlu waaye xam nañ ne xibla bi nga jublu mooy dëgg ndax seen i téere wàcce woon na ko ginnaaw bi mu ko xamalee ni koy lii ma la digal mooy nga jublu kaaba ga mooy dëgg bu ko bàyyi mukk di topp seen i bànneex ñoom ndax boo ko defee da ngay bokk ci way tooñ ñi ginnaaw gi nag yàlla ñëw di ko xamalaat féttéerlu gi nga xam ne moom la waa banu Israil nekkee mooy juif yi ak chrétiens yi ginnaaw bi ñu xamee dëgg xam nañ dëgg gi xam nañ ni li ngay woote dëgg la xam nañ ne sa diine mooy dëgg waaye dañoo lànk dañoo féttéerlu yàlla ni alladina aataynahum alkitaaba gaa ñi nga xamante ne wàccee naa ci ñoom téere jox naa leen téere te mooy juif yi yàlla wàccee ci seen yonent tawraat mooy chrétiens yi yàlla wàccee ci yonent yàlla isa linjil yàlla nee na ñooñu yaarifuunahu xam nañ yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam ne mooy yonent bi yàlla yónni mujjug jamono diine moo folli diine yépp xam nañ loolu xam nañ ko kama yaarifuuna abnaahum comme ni ñu xamee seen doom yi
ku ci nekk sa doom doo ko jaawale, ku ci nekk sa doom doo sikki sàkk nag yaa ko juróom déet. ni nga xamee ne sama doom ji xàmmee naa ko du ma ko jaawale kenn, ni ma wóore ni maa ko jur, noonu la lu ko raw noonu la wóore juif yi ak chrétiens yi ne yonent yàlla Muhammad moom la yàlla yónni mujjug jamono, diineem folli na diine yépp, beneen diine valable atul ginnaaw bi ko yàlla yónnee. xam nañ loolu. waaw lan moo tax ñu weddi nag, wala ñenn ci ñoom bal ñu ëpp ca ñoom lu tax ñu weddi? yàlla nett li ñu ko, yàlla ne wa inna fariqan minhum, li tax ñu weddi mooy kuréel ci ñoom, te mooy ñu ëpp ca ñoom, la yaktumuuna alxaqa, dañuy nëbb dëgg gi, wa hum yaalamuun, te fekk ñoom xam nañ dëgg gi. dëgg gi mooy lan? xam nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam la yàlla yónni mujjug jamono, diineem folli diine yépp xam nañ ko, waaye dañ koy nëbb, duñ ko wax nit ñi, ndax moom la yàlla bind ca seeni téere muy tawraat ak linjiil. lan la yàlla waxoon ci yonent yàlla isa, wa id qaala isa bnu maryam ya bani israila inni rasulullahi ilaykum ca suratu saf musaddiqan lima bayna yadayya min altawra wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu ahmad. man la yàlla yónni ci yéen waa banu israil, te it diine jii ma yàlla jox day dëggal diine ji yàlla joxoon yonent yàlla Muusa te wàccee ko ca moom ca tawraat. waaye mooy li weesu, kon wax na leen ne sama diine ji wuutewul ak diine yonent yàlla Muusa ji weesu, waaye maa ngi leen di bégal ni sama gannaaw dana am yonent buy ñëw boo xamante ne mi ngi tudd Ahmad. moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ca téere yooyee ñu ngi ko tuddee woon Ahmad, bi alquran ñëwee it tudde na ko Muhammad alayhi salaatu wassalaam. kon ñoom dañuy nëbb dëgg fekk xam nañ dëgg gi. yàlla bëgg a wax yonent alayhi salaatu wassalaam ak julit ñépp ne leen nag ñoom dañuy nëbb dëgg gi ba pare di woote woone ñoo ne ci dëgg. dëgg nag mooy dëgg gi bàyyi koo fa yàlla, te mooy alquran ji yàlla wàccee ci yow yonent yàlla bi. yéen jullit ñi xam leen loolu. yàlla ni alxaqu, dëgg gi nga xamante ne ku ko topp mucc, ku wuuteeg moom alku, min rabbika, mooy dëgg gi nga xam ne moo tukkee ca sa borom, te mooy alquran ji. te mooy alquran ji nga xam ne moom la yàlla wàcce ci yow yonant. kon fala takunanna, bul bokk mukk min al mumtarina, ci ñi nga xamante ne dañuy sikki sàkk. kon wax gi ñu doon wax ne jullit ñi kat seen diine ji moom xamuñu fu ñuy teg seen tànk, bu tayee ñu jublu baytul maqdis te fi mu ne ñu nga jublu kaaba ga, loolu bu mu tax nga sikki sàkk. jublu gi nga jublu kaaba ga ci ndigalal yàlla la ko digal, te dëgg mooy la jóge fa yàlla, alxaqu min rabbi. kon dëgg gi mooy ka tukkee ca sa borom. naka noonu yéen jullit ñi bu leen sikki sàkk ngir wax joojee gaa yi di wax, wala wax ga ñuy wax naan yonent daf ñuy toppandoo di jublu baytul maqdis. fala takunanna min al mumtarin, bul bokk ci ñi nga xamante ne dañuy sikki sàkk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. borom bi tabaraka wa taala
ci laay yi mi ngi ñuy xamal ne waa banu Israil xamoon nañ dëgg gi nga xam ne moom la yàlla wàccee ci yonent bi ne moo ko digaloon mu jublu kaab dana ko digal mu jublu kaaba ga bis xamoon nañ ne yonent yàlla bi mooy ñëw mu jug jamono diineem folli diine yëpp waaye nag ñoom dañuy nëbb dëgg ginnaaw biñ ko xamee yàlla ni yonent bi dëgg gi nga xam ne ku ko topp mucc ku ko weddi alku mooy dëgg gi jóge fa sa boroom te mooy gi yàlla wàccee ci yow kon bul bokk ci ñiy sikki sàkka ngir waxi gaañooñee nga xam ne xam nañ dëgg gi waaye dañ koo nëbb ginnaaw loolu borom bi tabaraka wa taala ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko gën a dëgëral di ko gën a dëfal waaye di gën a dëgëral ngëmu jullit ñi gën a dalal seen xel ci sikki sàkkaloo gi waa ahlul kitaab di leen sikki sàkkaloo ci soppi giñ soppi xibla bi yàlla ni wa li kullin wijhatun huwa muwalliha wa li kullin wijhatun huwa muwalliha yàlla ni xeet wu ne nit ñu ne am nañ béréb bu ñuy jublu di jaamu yàlla ci ndigalal yàlla yàlla moo digaloon waa banu Israil ñuy jublu baytul maqdis moo digaloon njaal beenug lislaam yonent bi muy jublu baytul maqdis bis ñëw moo digal jullit ñi ñuy jublu kaaba ga bàyyi baytul maqdis kon wali kullin wijhatun nit ñu nekk am nañ ak wet goo xamante ne fa la ñuy jublu di jaamu yàlla fastabiqul xayraat kon problème bi nekkul ci soppi giñ soppi xibla bi ndax loolu ci ndigalal yàlla la tege waaye li war mooy ginnaaw bi ngeen xamee fan ngeen war a jublu ngir jaamu yàlla ci ndigalal yàlla góorgóorlu leen ci jaamu yàlla yi foofu la mbir mi ne waaye mbir mi nekkul ci ngeen di diingat ak tey yàlla yi loolu ñoom waa banu Israil ña jéng ca ñoom ñoo koy def kon jullit ñi yéen xinta woo leen ngeen góorgóorlu ci jaamu yàlla waaye bu leen déglu ñee dañoo dese dañoo doyadi waaye góorgóorlu leen ba xibla bi leen yàlla digal ngeen jublu fa muy kaaba gi góorgóorlu leen di jaamu yàlla di njëkkante yiw yi yàlla ni leen fastabiqul xayraat mbokki jullit yi fii yàlla neewul def leen yiw yi waaye dañuy njëkkante leen yiw yi njëkkante leen ko bi maanaam lépp loo xamante ne ngëneel la lu leen di jegeele yàlla muy aw yiw bu leen kenn jiitu ci def ko gaaw leen bokk leen ca ña cay jiitu di ko def moo tax imaam démb wax lu am solo biñ naafila ba noppi mooy soññi gim soññi nit ñi ngir ñu gën a xër ci gën a teel di ñëw ci jàkka di teel a ñëw ci jàkka ji képp koo xamante ne amoo ngant boo déggee nodd gi gaawal loo doon def bàyyi ko ñëw ci jàkka ji loolu boo ko defee jëfe nga ndigalal yàlla lii yàlla doon wax naan fastabiqul xayraat waaye njëkkante leen yiw yi ndax ñu nodd nga daal di njëkkante gaaw ñëw ci jàkka ji loolu yiw wu rëy da cee ne boo xamante ne ñu baree bari xamuñu ko wala xam nañ ko waaye dañ koo sàggane bokk na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ni ginnaaw ba mu waxee ne bu ñu nodd maanaam booy dem jàkka ja bépp jéego boo jéego yàlla dala ciy bindal tuyaaba dala ciy yëkkatil daraja dala ciy faral bàkkaar ba ngay yegsi ci jàkka ji boo yegsee ci jàkka ji nee na malaaka yi dañuy julli ci yow ba ñuy taxawal julli gi malaaka yi dañuy julli ci yow di ñaan yàlla jéggal la ba ñuy taxawal julli gi waaye ñun ana kan ci ñun moo soxlawul malaaka yi di ko ñaanal njéggal malaaka yi di ñaan yàlla ngir dotti ay xéewalam ci yow loolu de yiwu rëy la kon lu tax duñ ko njëkkante ngir fi nga toog di xaar yilimaan ñëw malaaka yi nga allahumma agfir lahu allahumma arham ñi ngi ñaan yàlla ngir mu jéggal la wala yàlla yërëm la yàlla sotti ay xéewalam ci yow allahumma agfir lahu allahumma salli alayhi loolu malaaka yi di ko wax malaaka yi nga xam ne duñ mooy yàlla di la ñaanal loolu lu tax doo njëkkante yiw woowu waaye lu tax doo njëkkante yiw yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa yuraddu duaau bayna al adani wal iqama yonente yàlla bi nee na fi ñu noddee ak fi ñu taxawale diggante boobu yàlla du fi delloo ak ñaan mbokk yi bu ñu noddee boo ñëwee ci jàkka ji dee leen yittewoo di ñaan diggante boobu yàlla du fi delloo ak ñaan loolu yonent moo ko wax te yonent lu mu wax dëgg la xanaa ñun amuñu aajooy àdduna xanaa ñun amuñu aajooy allaaxira nañ koy ñaan yàlla ci diggante boobu bokk na ci heure yi nga xamante ne dañ ciy nangu ñaan mooy fi ñu nodde ba fi ñuy taxawale julli laa yuraddu duaau bayna al adani wal iqama kon ngir nga mën koo am nga mën a njëkkante yi woowu mooy nga teel a ñëw boo teelee ñëw nuyu jàkka ji bala ngaa toog boo nuyoo jàkka ji ba noppi nga ñaan yàlla yiwu adduna ak yiwu alaxira wala nga ñaanal ko ku la soob kon loolu yépp
day dugg ci buntu bii nga xamante ne moom la yàlla wax ni fastabiqul xayraat, na ngeen njëkkante yiw yi. waaye bu leen yem rek ci di déglu gaa yi li nga xam ne ñoo naan lu tax ñu soppi penku ba fële lañ jëmoon tey ñu jëm na le, bu leen geesu loolu, waaye sax leen ci jaamu yàlla yi njëkkante yiw yi fastabiqul xayraat. te imaam li nga xamante ne loolu la wax démb dafa am solo, moo di ne farata moo gën, maanaam moo gën naafila, te it moom mooy li nga xamante ne farata yi jëmm la ci yow da nga koo war a def, nga xam ne boo ko deful da ngay am bàkkaar, te lee boo ko defuloon doo am bàkkaar donte nga ne lu rëy romb na la. kon boo yittewoo naafila gi jox ko yitte joo xamante ne joxoo ko farata ji, bu boobaa yaa nga la boroom xam-xam yi doon wax naan man ishtaghala bil faridati an naafilati fa huwa ma'dhur wa man ishtaghala bin naafilati an al faridati fa huwa maghrur. dañuy wax ne bu fekkente ne da ngaa yittewoo li nga xam ne mooy naafila yi nga xam ne du farata ci yow, nga yittewoo ko di sàggane farata yi, nee na bu boobaa yow da ngaa waru wàcc nga yoon. bu fekkonte ne nag da ngaa yittewoo farata ji mu fab bi la ba taloo def naafila gi, nee na bu boobaa danañ la wutal ngànt doonte ngëneel lu rëy raw na la. kon na nga fexe ba waabale yépp mooy teel a la ñëw julli si farata yi, waaye boo jullee farata yi ba pare nga teg ci naafila yi loo man. borom bi tabaraka wa taala lu mu wax ci xadiisul qudsi nee na maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. yàlla nee na jaam bi jaamuwuma lu ma gënal ci li nga xamante ne moom laa farataal ci moom. maanaam li gën ci li ma jaam bi di jaamoo, li ma ci gënal mooy li nga xam ne ay farata la yoo xam ne dama koo farataal ci moom. ginnaaw gënam ñu ne ko naafile mu mel ne dañ ne ko naafile yi nag mu ne wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. nee na nag jaam bi ginnaaw bi mu ma jaamoo ci farata yi ba mu sottal li ko defee ci waxtu muy góorgóorlu di naafila naafila moo xam naafila julli la, moo xam naafila sarxe la ginnaaw bi nga joxee azaka, moo xam naafila kooru ngatt nga la ginnaaw bi nga wooree weeru koor, moo xam naafila jokk mbokk la wala say jege ñaale lu ëpp li nga xamante ne moom la yàlla farataal ci yow, ainsi de suite. nee na jullit bi du dañ di naafila ba ma bëgg ko man yàlla. yàlla nee na bu ma ko bëggee lan lay am, kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi, damay nekk ab déggam man yàlla. bi maana déggam bi dara dootu ko ci saf lu dul lu ma neex man yàlla, maa koy wattul ab déggam ba dootu ci dégg lu dul lu ma neex man yàlla. kon feeg yaa ngi am, maanaam nit ki bu fekkee ne da ngaa bëgg lu neex yàlla rek ngay bëgg a dégg, mooy wattul say farata ba mu mat nga teg ca say naafila di ca góorgóorlu. bu ko defee yàlla dana la defal lii, te martaba bu rëy la. wa basarahu alladi yubsiru bi, ab gisamit naka noonu dootu dafay seexlu di xool lu yàlla bëggul, ndax fonk na ay farataam, matal na ko, góorgóorlu na ci ay naafilaam. wa yadahu allati yabtishu biha, nee na ay loxoom it man yàlla man maay dem ba nga xamante ne defal ko tawfiq ngir bëgg gi ma bëgg ak bëgg gi ma ko bëgg ngir fonk gi mu fonk farata yi, góorgóorlu ci naafila yi, ay loxoom dootu ci def loo xamante ne lu ma neexul la. naka noonu ay tànkam du dox jëmati foo xam ne neexuma. yàlla ne wala in sa'alani la u'tiyanna, jaam bi bu demee ba yow yegg foofu bu ma ñaanee man yàlla danaa ko may, bu ma laajee danaa ko jox, bu ma musloo danaa ko musal, bu musloo ci man ci lu mu ragal danaa ko musal. kon kii mooy waayu yàlla dëgg moo mel nii. kon ndekete ku bëgg nekk waayu yàlla amul gauche amul droite, fasal yéene nga mottali say farata, matal ko, di ko njëkkante comme ni ko imaam waxee démb. waaye gannaaw bi say farata jeexee góorgóorlu ci naafila yi bu la ci kenn ëppale ba nga egg ci martaba bii nga xam ne yàlla dana la sopp def la nu mel nii. yàlla ñu yàlla defal tawfiq bu mel noonu. kon yàlla moo tax mu ne fastabiqul xayraat, na ngeen njëkkante yiw yi. aynama takunu, fu ngeen mën a nekk, yati bikum allahu jamia. waaraate bu gën a rëy gii amut. fu ngeen mën a nekk yàlla dana leen indi yéen ñëpp teg leen ci kanamam, dana leen régler, dana leen fay seeni jëf. ku doon def lu baax dana am lu baax, ku doon def safaan yàlla dana ko fay jëfam. waaw moo tax yàlla ni li yajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina ahsanu bil husna ca saar woowee. waaw ñi nga xamante ne ñoo doon def lu baaxul, lu ñaaw, yàlla nee na danaa leen fay seen jëf. déglul foofu bu baax, yàlla nee na li yajziya alladina asaa'u bima amilu, ñi doon def lu bon yàlla nee na danaa leen fay seen jëf. yàlla ku maandu la. waaye ba mu ñëwee ci ñi doon def lu baax lu mu wax, wa yajziya alladina ahsanu bil husna, waaye néewul bi ma amilu. ndax yàlla fay gi muy fay ñiy def lu baax moo ëpp seen jëf.
moo tax mu ne bil xusna danaa leen faye aljanna wala danaa leen faye pay ga gën a rafet te mooy aljanna ci ngëneelam. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax naan kenn du dugg aljanna ci jëfam. ñu ni ko ba ci yow ki yàlla yónni, ba ci yow yonent bi doo dugg aljanna ci sa, mu ne ba ci man bu ma yàlla yërëmul. allahu akbar, bu ma yàlla yërëmul. yonent yàlla bi gën nga xam ne mooy ngën ji mbindeef moo taxaw wax lii. loolu lu muy firi, li muy firi mooy nit ki du caagante ne jëf ji muy jëf mooy tax muy yeyoo aljanna nga xam ne daa war a dugg aljanna force. déedéet, aljanna xéewal ya fa ne moo tiim moo ëpp jëfi doomu aadama. waaye yàlla day dugale aljanna, lii tax mu dugal nit aljanna sabab bi mooy jëf ju baax jëm la sant, mooy sabab bi. waaye nag du caagante ne ak weccee la de boo xamante ne sa jëf ji wecc na aljanna. déedéet, weccul aljanna. aljanna la fa ne ci xéewal moom dara weccu ko. moo tax yàlla ni wax ci xadiisul qudsi yi ne a'dadtu li ibadiya salihin, sama jaam ñu baax yi maa ngi leen di préparer loo xamante ne maa laa aynun ra'at, loo xam ne bët musu koo gis, wala udunun sami'at, loo xam ne nopp musu koo dégg, wala xatara ala qalbi bashar, xel musu koo xalaat. aljanna la fa ne ciy xéewal xel musu koo xalaat, bët musu koo gis, maanaam mi ngi noonu, nopp musu koo dégg. kon loolu mooy li nga xamante ne moom la yàlla di digle di wax fii ne aynama takunu yati bikum allahu jamia. fu ngeen mën a ne borom bi tabaraka wa taala nee na dana leen andi yéen ñépp, dana leen régler, dana leen fay seeni jëf. inna allaha ala kulli shay'in qadir, ndax yàlla moo leen bind ngeen di dund nii te dana leen rey bu ëllëgee. kon bu ne da ngeen ñëwaat ma dajale leen fay leen seeni jëf war ngeen ko gëm, ndax moom yàlla dara tawu ko. inna allaha, naka moom yàlla qadirun, aji man la, ku am kattan la, ala kulli shay'in, ci lépp loo xamante ne bëgg na koo def. kon yàlla lu mu bëgg a def rek lépp la man, dara tawu ko, dara tawu ko moom yàlla. kon bu yàlla waxee loolu, kon ñu war a góorgóorlu ba nga xamante ne bis bu ñuy fay pay ga doon loo xamante ne lu rafet lay doon. ginnaaw loolu borom bi tabaraka wa taala wëlbatikuwaat di baamuwaat li mu waxoon, donte waxoon na ko mu koy baamuwaat ci beneen façon ngir gën koo dëgëral, ngir gën a defal yonent bi, ngir gën a dalal xelu jullit ñi ci li gaa ñu doon sikki sàkkaloo jullit ñi, di leen indil ay déngi ci seen diine, ci soppi gi yàlla soppi xibla bi. yàlla ne ko wa min xaytu xarajta, foo mën a génn jëm, fa walli wajhaka shatra al masjid al haram, na nga jublu makka. xibla bi mooy kaaba ga. te xibla boobu kët xam nga fële nee na ko woon alxaqu min rabbik, fii tim mu daan ne wa innahu lal xaqu min rabbik, gën koo dëgëral, gën koo feddali ne jublu googu ngay jublu makka di julli, lal xaqu mooy dëgg gi nga xamante ne moom la yàlla digal, min rabbika mu tukkee ca moom sa borom, mooy tukki dëgg gi nga xamante ne moo tukkee ca moom yàlla. te wamallaahu, ñi nga xamante ne ñoo leen di déngiloo di wane ne yàlla subhanahu wa taala da leen a digal ngeen jublu fële, ba mu yàgg mu digal leen ngeen jublu fële, te wala ngeen moom ngeen di toppandoo, ñoom ngeen di toppandoo ci jublu gi ngeen doon jublu baytul maqdis. ñooñu seen jëf jooju nga xamante ne moom la ñuy jëf ak seen wax jooju ñu leen di déngiloo, bàkkaar la bu rëy gannaaw bañ ko xamee ca seeni téere. kon seen jëf jooju danaa leen ci duma. wamallaahu, ndax yàlla subhanahu wa taala bi gaafilin, nekkul aji sàggan amma taamaluun, ci li nga xamante ne moom ngeen di jëf. am na beneen njàngin woo xamante ne fii amma yaamaluuna la yàlla wax, yàlla loolee ñuy def ñoom ña nga xamante ne ñoom ñooy juif yi, di leen déngiloo seen diine ginnaaw bi ñu xamee ne jublu kaaba gi mooy dëgg, jàngoon nañ ko ci seen téere. jëf ju bon la joo xamante ne yàlla dana leen ci mbugal bu ëllëgee, ndax yàlla wamallaahu bi gaafilin amma yaamaluun, borom bi tabaraka wa taala nekkul kuy sàggan ci lañ doon def ñoom. ci weneen njàngin wi nga xam ne mooy wi ñu tiim nun, muy riwaayatu Hafs muy riwaayatu Warsh, ñoo ci bokk yam. yàlla ni bi ginnaaw bi mu waxee ne foo mën a jëm jublul kaaba ga ndax mooy dëgg, képp koo xamante ne weddi na ko ci yéen xeetu yonent, ci bu ñuy wax taamaluuna gi, booy firi taamaluuna gi, képp koo xamante ne ci yéen xeetu yonent yàlla Muhammad weddi na xibla bii, wala mu ciy sikki sàkk di ci dengi comme ni ko ñële di defee, gannaaw bi nga xam ne dëgg gi leer na naññ mu wàccee ko ci yonent, képp ku def loolu xamal ne li nga jëf bàkkaar la, te yàlla dana la ci mbugal. ndax wamallaahu, yàlla nekkul koo xamante ne bi gaafilin, kuy sàggan la, amma taamaluun, ci li ngeen di jëf yéen jullit ñi nga xamante ne yéenay topp yéefar yi ci dengi googu, wala ngeen koy weddi ginnaaw bi ngeen xamee ne dëgg la. yàlla teg ci ni wa min xaytu xarajta, di ko gën a feddali, foo mën a génn jëm, fa walli wajhaka, na nga jublu shatra al masjid al haram, fi nga xamante ne fa la Màkka féete. wa xaytu ma kuntum, comme nam ko waxee woon fële,
yéen it fu ngeen mën a nekk yéen jullit ñi fa wallu wujuhakum na ngeen jublu shatrahu fa nga xamante ne fa la Màkka féete. lu tax ngeen war a jublu fa Màkka féete ginnaaw bi leen yàlla digalee ngeen jublu kaaba gi bàyyi baytul maqdis mu ne li allaa yakuna linnaasi alaykum xujja, ngir nit ñi te ñu ci jublu mooy waa ahlul kitab bañ a am ci yéen aw lay, bañ a am ci yéen aw lay. mais bu ngeen ci jubloo gëm ne yàlla moo leen ko digal te mooy dëgg, duñ am aw lay ci yéen, duñ ne ñoom ngeen di toppandoo ci jublu gi ngeen di jublu baytul maqdis, jublu gi ngeen doon jublu baytul maqdis kenn du wax ci ñoom ne yéen ñoom ngeen di toppandoo, ndax yàlla jox na leen digal ngeen jublu kaaba ga. te it duñ am ci yéen aw lay ndax xam nañ ne seenu lay moo wér, ndax jàngoon nañ ko ca seenu téere, jàngoon nañ ko ci seeni téere. li allaa yakuna linnaasi alaykum xujja, ndax ñu bañ a am aw lay ci yéen illa alladina zalamu minhum. yàlla daal di ciy génne nag ña nga xamante ne moom lu mën a xew ñoom dañuy weddi. nee na ba mu des ña nga xamante ne dañuy tooñ di jalgati digi borom bi tabaraka wa taala ci ñoom day faww danañ leen weddi, danañ leen dengiloo. mooy ña doon wax ne jullit ñi yonent bi ñun lay toppandoo ci fi muy jublu, mooy ñiy wax ne itam jullit ñi xamuñu fu ñuy teg seen tànk, bu tayee ñu jublu fële, bu tayee ñu jublu fële. ñooña moom kenn mënu leen a tee wax loolu ndaxte dañoo weddi. moo tax yàlla daal di dénk yonent bi dénk jullit ñi ne leen kon ñooñu seeni wax moom bu leen ko geesu. fala taxshawhum, bu leen ragal ak seen baat yooyu ñuy yëkkati naka sudul noonu di ko teg ci jëf ji nga xam ne moom ngeen di jëf ci ndigalal yàlla ci jublu gi ngeen jublu kaaba ga. waxshawni, waaye na ngeen ma ragal man yàlla mi leen digal ngeen jublu kaaba ga, gannaaw bu ma leen digalee ngeen doon jublu baytul maqdis. kon ragal leen ma man yàlla, waaye bu leen faale. fii loo fi déggee yow jullit bi mooy feek yaa ngi nekk ci li la yàlla digal, feek yaa ngi nekk ci li la sab yonent digal, bul geesu mukk képp koo xamante ne mi ngi lay teg ay baat di la lor ci wax wala mu lay lor ci jëf ngir jëfe gi ngay jëfe ndigalal yàlla. kon lii dafay jàngal jullit bi mu sax ci diineem, sax ci topp yàlla akub yonentam. ndaxte ña nga xamante ne ñoo koy dengiloo wala ñu bëgg koo fàbbit ci yoon wi nga xamante ne moom la yàlla gërëm, ñooñee ñoo nekk ci njuumte. wali utimma ni'mati alaykum, waaye na ngeen topp xibla boobu di ko jublu ngir ñoom duñ am lay ci yéen naam, waaye ngir it ngeen xam ne borom bi tabaraka wa taala dafay mottali ak xéewalam ci yéen. wali utimma, ngir ma mottali ni'mati sama xéewal alaykum ci yéen, ndax xéewalug lislaam rek xéewal la gu rëy ci yéen. yónni gi may yónni ci yéen yonent yàlla bi alayhi salaatu wassalaam xéewal la gu rëy ci yéen. soppi gi ma soppi seenu xibla ngeen jóge ci xibla ba bu baax ba jóge ci xibla bi ko gën, loolu xéewal la gu ma leen defal. wuute gi ngeen wuuteeg ahlul kitab ci fa ngeen doon jublu, wuute gi ngeen wuuteeg ñoom tey di jublu kaaba ga, ñoom ñuy jublu feneen, ndax dafa bokk ci principe l'islam ngeen di wuuteeg ñi nga xamante ne ñoo dul ay jullit. loolu ak xéewal la ba tey. kon nangu gi ngeen di nangoo jublu kaaba ga sax ci bi ba faww, loolu bu ngeen ko defee borom bi tabaraka wa taala day gën a mottali ay xéewalam ci yéen. ndax yàlla bu la digalee nga def ngir sant ko ci xéewal yi mu la defal, bu boobaa da lay gën a dolli ay xéewal gën koo mottali. moo tax mu ne wali utimma, ngir man yàlla ma mottali ni'mati samay xéewal alaykum ci yéen, wa la'allakum tahtaduun, waaye ngir ngeen sax ci yoonu njub wi, ngeen tege ci yoonu njub wi, jub kocc ba ci ngërëmal yàlla subhanahu wa taala. kon lii moo tax yàlla subhanahu wa taala digal leen ngeen jublu kaaba ga, ngir yàlla mottali ay xéewalam ci moom ci yéen, waaye ngir ngeen jubit tege ca yoon wa, waaye ngir ngeen wuuteeg ñooñee nga xamante ne dañoo weddi di diingat yàlla ak di sikki sàkkaloo jullit ñi ci seen diine. yàlla ni comme ni ma leen defalee xéewal yooyu mottali ko di ko mottali, bu ngeen defee li ma leen sant naka noonu danaa leen defal, noonu laa leen defalee geneen xéewal goo xamante ne moom mooy xéewal gi gën a rëy. yàlla nee na kama arsalna fiikum rasulan minkum, nee na comme ni ma leen defalee xéewal yooyu weesu, noonu laa leen defalee xéewal gu rëy. mooy lan? mooy yónni gi ma yónni ci yéen ab yonent bu jóge ci yéen, mooy nit la comme yéen. kooku mooy kan? mooy yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne yónni gi ko yàlla yónni ak texe la ak yërmande la ñeel mbindeef yi alayhi salaatu wasalaam. wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin la yàlla wax. yónni wu ma la lu dul yërmande ñeel mbindeef yi, mbindeef yépp. jullit ñi nag ñoo gën a amub cër ca yërmande joojee, ndax ñoom yàlla da leen di yërëm fii ak fële. yonent boobu bi ma ko yónnee ci yéen
lu mu andi yatlu alaykum ayatina day jàng ci yéen sama laaya yi nga xamante ne moom la wàcce ci moom muy alquran di leen ko jàngal nga xam ne ay ndigal ci ne ak ci tere moo tax ñu di ko jàng di ko nafar ngir ndigal yi ci ne ñu mën koo def sax ci di ko def ngir li ci yàlla tere ñu mën koo bàyyi ndax loolu mooy tax a texe yatlu alaykum ayatina day jàng ci yéen sama laaya yi nga xamante ne moom la wàccee ci moom moo tax mu am solo ñuy faral di nafar alquran ji ngir xam li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salatu wasalaam andi mu jóge fa boroomam nga xam ne texeeg fii ak fële ci la ne yemul foofu waaye du caagante ne da leen di day jàng laaya yi rek ngeen di dégg baat yi ak maanaa yi déedéet wa yuzakkikum waaye daf leen di sellal di leen raxas ci lépp loo xamante ne ay wàññent la ak ay jikko yu ñaaw lépp loo xamante ne naka sudul noonu la yonent yàlla bi da ciy raxas jullit ñi fóot ci seeni xol fóot ci seeni xol ba mu set wecc jikko yu bon yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko doon tere bu'ithtu li utammima makarim al axlaq yàlla damaa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yu baax yi moo tax yàlla tagg ko ne wa innaka la ala xuluqin azim yow da nga am jikko ju mag ju rafet mu digal jullit ñi ñu roy ci moom jikkoom yu rafet yooyu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana kon yonent bi dafa ñëw ngir laabal nit ñi ci jikko yu ñaaw yooyu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak dundam yépp ci lii la ko def doon jàngal nit ñi alquran waaye di leen laabal ci nga xamante ne naka sudul noonu la muy ay jikko yu ñaaw ak ay naka sudul noonu yoo xamante ne nit ñi dañ koy def moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis am nag ndaw lu ñëwoon ci moom loo xam ne ab xale bu góor la ñëw ci moom daal di koy wax loo xam ne tey ndaw lu ñëwoon wax ko kilifa bu boobaa coow la dana bari ndaw li dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ko ne ko dama bëgg nga jox ma ndigal ma mën a njaaloo la ilaha illallah dama bëgg nga jox ma ndigal ma mën a njaaloo waaye xool leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu la mu fa jàngale ca jikko ju rafet ca dal ga mu daal di koy tontu gëddu ko gërbalu ko yejjiwu ko alayhi salaatu wasalaam mu daan ne ko ndax bëgg nga ku njaaloo ak sa wayjur wu jigéen taw li ne ko loolu ku ko def moom bu boobaa mag yow daal di yëg boppam daal di mu yëg ci boppam loo xam ne fiiraange gi ne ci moom daal di jóg mu ne ko sa mag ju jigéen wala sa rakk ju jigéen ndax bëgg nga ku njaaloo ak moom mu ne ko loolu ku ko def loolu nekk lu rëy ci moom ku ko def kon fu muy jaar ak yow moom ndaw li noonu la ko limale ay tàntaam ay bàjjanam ay jegeñaaleem yu jigéen yépp yonent bi lim ko fu mu ko tontoo ne ko loolu bugguma ko ndaw li bu ko yonent bi laaj danaan ko loolu kay bugguma ko ku ko def nangam ak nangam mu ne ko mu ne ko nit ñi de kenn bëggul ku koy def ak ndeyam wala ku koy def ak magam ju jigéen wala rakam ju jigéen wala ku koy def ak bàjjanam kon kenn bëggul ñuy njaaloog sa jegeñaale bu jigéen mu ne ko yow nii nga ko bañee noonu la ko nit ñi bañee ci seen i jegeñaale te li mu ko bëgg a wax mooy bu ma la joxoon ndigal ca jegeñaale yi jàmbur yi comme ni nga amee jegeñaale noonu ngay demee ci jegeñaale yi jàmbur di ko fa def te bëggoo ko def say jegeñaale lu tax nga bëgg ko def ko jegeñaale jàmbur laa ilaha illallah ndaw li mel ne maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tontu loolu da koo faj ba mu wér ndaw li daal ne ko bàyyi naa njaal daal di fasanteeg moom ko la ne nag da fas yéene bàyyi njaalo ba faw du ko defati gëddu ko gërbalu ko yëjjiwu ko waaye nii la ko jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di fëgg dënnu ndaw loolu daal ne allahumma tahhir qalba wa hassin farja daal ne yal na nga laabal ab xolam ba xolam bii dootu xalaatati naka sudul noonu ngir def ko waaye yal na nga ko wattul boppam ba du tàbbi ci bakkaar bii nga xam ne bakkaar bu toll ne njaaloo wala yu mel noonu alayhi salaatu wasalaam mbokk yi kii la yàlla yónni ci ñun muy koo xamante ne dafa mat ci côté yépp mooy koo xamante ne dafa mat ci côté yépp mu bokk ci ni mu matee mooy ni mu doon jàngalee ak ni mu doon yare xoola yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xamante ne la shakka ne ndaw loolu yonent bi da koo tazkiya da koo laabal ci jukko ju ak wàññeent yi nga xamante ne moo ne ci moom ci ay baat yu sell yu gàtt yu xel nangu kuy woote ci yàlla war ngaa roy ci moom ci noonu yi nga xamante ne noonu la doon jubbantee ak noonu la doon yare alayhi salaatu wasalaam moo tax benn waay mas naa ñëw ne ko macha allahu wa shita ne ko bu soobee yàlla ak yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam yar ba day daal di ñëwaat
mu daan ne ko ajaaltani lillahi niddan qul ma sha allahu waxda ne ko da nga maa bëgg a def moroomu yàlla naan ma bu soobee yàlla ak yow da nga maa bëgg a def moroomu yàlla waxal bu soobee yàlla képp. mbokk yi tey ci xeetu yonente yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam am na ñoo xam ne dañuy éliminer sax yàlla bu soobee diw la ñuy wax. loolu nañ ko wattandiku mbokki jullit yi buñ jël àq yàlla di ko jox mbindeef mukk, ndax yàlla mooy ki nga xamante ne ci coobareem la lépp di am. kon loo bëgg a def teg ko ci coobareem waaye bu ko teg ci coobare nit. mi ngi noonu kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa bokkoon ci ni mu doon doxalee ni muy doxalee bi ko yàlla yónnee ci ñun mooy daf ñuy tazkiya, daf ñuy laabal ci naka sudul noonu lépp luy wàññeent daf ñu ciy laabal di ñu ci yar. waaye yemu ca waaye wa yuallimukumul kitaaba wal xikma bokk na ci xéewal yi leen yàlla defal muy yónni gi mu yónni yonent muy jàngal alquran ci yéen di leen laabal ak a yar waaye da leen di jàngal alquran wa yuallimukumul kitaab mu leen di jàngal alquran ji yàlla wàccee ci moom wal xikmata ak sunna am na ñu ko firee noonu am nañu ne alkitab sunna day dugg ci biir ndax alquran moo digle ñu topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ne wal xikmata kon moom mooy sewi sharia yi nga xamante ne borom xam-xam yi ñoo koy xam mbir mu ne ñu teg ko fañ ko war a teg atte bu nañu xam fan lañ koy jëlee ci téere bi yàlla bi ak sunna yonente alayhi salaatu wasalaam ajit lépp lu yees ñu xam fan lañ koy jëlee atteem ci téere yàlla bi ak sunna yonente alayhi salaatu wasalaam waaye loolu lépp day dugg ci biir. kon daal yonente bi moo ñuy jàngal alquran moo ñuy jàngalit sunna moo ñuy jàngalit règle yi nga xamante ne mooy règle yi xam-xam ban mën a xam-xam-xam ba gën a sew. wa yuallimukum ma lam takunu taalamuun te yonente boobu moo leen di xamal loo xamante ne xamu leen ko woon moo leen di xamal loo xamante ne xamu leen ko woon. ndaxte laata l'islam di ñëw xamuñu woon nu ñu doon jaamoo yàlla ñu bari ci julli ci ñi nga xamante ne ñooy waa Màkka dañ doon jaamu ay xërëm yu bare bi yonent bi ñëwee rek la leen xamal naka la ñuy jokke seeni bokk naka la ñuy jaamoo yàlla lan mooy àqi yàlla lan mooy àqi yonent bi lan mooy àqi wayjur lan mooy àqi dëkkandoo mu jàngal leen lépp naka la ñuy jaamoo yàlla ci mboolem jaamu yàlla yi ñuy def moo leen di jàngal kon di leen xamal lu ngeen xamul woon kon loolu bokk na ci xéewal yi gën a rëy yi nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala defal na leen ko mooy yónni gi mu yónni yonent bi mu leen di taxawaay boobu kon fadkuruni na ngeen ma tudd man yàlla adkurkum bu ko defee danaa leen tudd ndax yàlla mi nga xamante ne moo yónni ci yéen yonent bi muy xéewal gu toll nii di leen defal xéewal yu toll nii mooy di leen yar di leen sellal ci ak laabal ci yoo xam ne ay wàññent la di leen jàngal alquran ak sunna di leen jàngal di leen xamal lu ngeen xamul woon kon yàlla mi leen defal xéewal googu ci yónni gi mu yónni yonent boobu yàlla moomu dee leen ko bàyyi xel fadkuruni na ngeen may tudd man yàlla di ma jaamu ngir xéewal yi ma leen defal ngeen sabte ma ko bu ngeen ko defee rek adkurkum danaa leen tudd man yàlla nga xam ne yow miy tudd yàlla xamal ni borom bi tabaraka wa taala yow mi koy tudd ci kaw suuf ma nga lay tudd ca kaw almalawul aala di la tudd ca kanamu jaami yàlla yu baax ya ne fa moom moo tax yàlla wax ci xadis qudsi ne fa man dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi yàlla nee na boo ma tuddee sama digganteeg yow rek nga xamante ne nekkoo kenn nga tudd ma yàlla nee na danaa la tudd sama digganteeg sama bopp nee na boo ma tuddee ci mbooloo danaa la tudd ci mbooloo mu gën mbooloo mag ma tuddee kon nañuy xëri ci tudd yàlla moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo dàqoon a tudd yàlla ñëpp sunu yaay Aïcha nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadkuru allaha ala kulli ahyaanihi situation bu mu mën a nekk moom yonente alayhi salaatu wasalaam da daan tudd yàlla da daan tudd yàlla subhanahu wa taala moo tax yàlla teg ci ni washkuru lii na ngeen ma sant man yàlla ndax xéewal yi ma leen defal ci yónni gi ma yónni ci yéen ab yonent ak xéewal yi ko jiitu yi ma tudd mu jiitu ko bokk ak yonent boobu taxawaay bi muy taxaw ci yéen lim leen di jàngal lim leen di defal xéewal yooyu na ngeen ma ci sant ngir ma dolli leen waaye nag wala takfuruun bu leen ma weddi bu leen weddi sama xéewal yooyu ndax bu ngeen ko defee rek bu boobaa mbugal mi day dal ci seen kaw kon loolu mooy li nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala digal jullit ñi ci xéewal yooyu nga xamante ne moom la leen defal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. borom bi tabaraka wa taala fii ginnaaw bi mu ñu nettalee lu aju ci ahlul kitaab ak soppi giñ soppi xibla ba ak taxawaay bañ ca am ak dalal gim dalal xelu julit ñi ci soppi gim soppi xibla bi wan leen ni mooy dëgg, ñee di leen diingat ak a sikki sàkkaloo xam nañ ni mooy dëgg waaye dañoo weddi rek, jàngoon nañ ko ci seeni téere. ginnaaw it bi mu xamalee julit ñi xéewal googu mu leen defal, dafa toftalu ci xéewal gi mu leen njëkk a xéewale mooy yónni gi mu yónni ci ñoom sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam, muy jàngal nit ñi alquran ak sunna, di jàng ci ñoom alquran, di leen yar, di leen laabal ci bépp wàññeent. yàlla ginnaaw bi mu waxee loolu yépp, ginnaaw bi mu duggee digalee it jullit ñi ngir ñu tudd ko, ngir moom mu leen di tudd fa moom, waaye ñu sant ko ci xéewal yooyu mu leen defal. ginnaaw bi yàlla sottalee ci loolu, mu ñëw nag di wax ak jullit ñi, di leen digal wala mu leen di tere. mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xamante ne da ngeen a gëm yàlla seen boroom, gëm bisu penc, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm li nga xamante ne mooy dogal bi neex ak bi naqar yi. yéen ñi nga xam ne yéen a gëm loolu, déglu leen, comme la Ibnu Mas'ud doon wax ne bu yàlla waxee lii jox ko sa nopp, ndigalay bëgg a ñëw wala tere. ndigalay bëgg a ñëw nga war koo jëfee, wala tere mooy bëgg a ñëw nga war koo bàyyi. yàlla daal di cay teg ndigal ne istainu bis sabri was salaa, istainu na ngeen dimbali ko bis sabri ci muñ, was salaati ak julli. lii romboon na ca njaal benn suratul baqara, wastainu bis sabri was salaa wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin, romboon na foofee. istainu bis sabri, na ngeen dimbali ko muñ, ndax nit ki dafa laaj mu dimbali ko muñ ci buy topp yàlla, ndax topp yàlla bari na ci yoo xamante ne coono bu metti ma nga ca. waxoon nañ, joxe woon nañ ci misaal ci jóg fajar, rawatina ci heure sedd. jóg fajar fekk say nelaw doyaloo nga nangu koo dagg, nangu googu nga koy nangoo dagg mooy daa fekk muñ na ci yow, nga muñ ngir yàlla, ngir dem topp yàlla. loolu dafa laaj muñ. xeex ci yoonu yàlla nga xamante ne mën nañ laa rey, loolu ku mënta muñ mënoo ko. ñu lay jam nga reyee wala ñu rey la, nga xam ne sag dee xaj na ci, comme ni nga xamante ne noonu nga mën a reyee sab noonu lañ la mën a reyee, wala ñu làggal la. loolu ku mënta muñ mënoo ko. kon muñ jaam bi da koo aajowoo buy topp yàlla. moo tax muy istainu bis sabri, na ngeen dimbali koo muñ, maanaam bu ngeen di topp yàlla. naka noonu mooy yàlla yi nga xamante ne moom la yàllay tere nga bàyyi ko, dafa laaj nga muñ ci bàyyi ko. ku ne xam na ne njaaloo bànneex a ngi ci, waaye da nga koy muñ, nga fas yéene ne duma ànd ak jigéen joo xamante ne lewu ma, ndax yàlla dama koo tere. donte ànd ak moom bànneex a nga ca, boobu bànneex wan naa ko gannaaw, muñ mën naa koo muñ, xaar ba may am soxna ma doog a ànd ak sama soxna. kon ku mënta muñ doo mën a bàyyi mooy yàlla yi, ndax mooy yàlla yi da cay bari yoo xam ne bànneex a nga ca, te moo ci ëpp sax. yu ci baree bari ay bànneex la. waxoon nañ ko ci riba, du ma lekk riba donte alal neex na lool, waaye nag ju lewut du ma ko lekk. damay nangoo muñ wut alal wutin wu lewut, ndaxte loolu ak mooy yàlla la, te mooy yàlla googu kon da ngay soxla nga mën a muñ ngir mën a wattandiku mooy yàlla googu. wa hakada noonu ngay toppee. kon muñ da nga koy soxla ci topp yàlla, da nga koy soxla ci mooy yàlla, waaye muñ it da nga koy soxla ci bu fekkente ne dogalu yàlla bu metti dal na ci sa kaw. bu boobaa da ngay soxla muñ. muñ mooy lan? mooy nga fexe ba téye sa bopp ba doo saalit. lii mooy muñ, mooy nga téye sa bopp ba doo saalit. saalit mooy lan? mooy nga am sànja ci dogal bi nga xam ne moom la yàlla dogal. yàlla am na lu mu teg ci sa kaw, am na noo war a doxale. danañ ci ñëw léegi ci laaya yi, borom bi tabaraka wa taala faram fàcce na ko. kon moo tax mu ne istainu bi sabri, na ngeen dimbali koo muñ ci topp yàlla, na ngeen dimbali koo muñ ci bàyyi gi ngeen di bàyyi mooy yàlla yi, doonte bànneex ba ca ne. na ngeen di dimbali koo muñ ci dogal yu yàlla yu métti yi dal ci seen kaw, moo xam dogal bi nu mu mën a doon. yonent yàlla dana ci ñëw léegi ci faram fàcce ko. wassalaa, yàlla nee na na ngeen di dimbali koo julli, ndax julli boo ko defee ni nga ko war a defee daf lay tere ay ñaawteef ak yu bon. inna salata tanha anil fahshaai wal munkar, julli day tere yu bon ak ay ñaawteef.
kon nañuy xir ci julli defee ko li nga xamante ne noonu lañ ko war a defee ngir mu tere ñu liñ ñu war a tere ñu dimbali kooku kon ci topp yàlla ndax da lay dimbali ba nga mën a bàyyi li nga xamante ne mooy yàlla yooyu ak ñaawteef yooyu. borom bi tabaraka wa taala teg ca ni inna allaha naka yàlla maa sabirin dafay ànd ak way muñ ya dafay ànd ak way muñ ya kon loolu rek doy na sëkk ci ngëneel li nga xamante ne muy am na ko mooy borom bi tabaraka wa taala day ànd ak yow maanaam dalay wattu dalay aar dalay yiir moom yàlla subhanahu wa taala dalay aar dalay wattu dalay yiir loolu bokkul ak yàlla ni muy àndeek nit ñëpp nga xamante ne xam-xamam ak kattanam mi ngi ànd ak ñëpp nga xamante ne mi ngi lay gis mi ngi lay dégg mi ngi xam ci li nga ne mi ngi lay manal te itam lu mu bëgg a def ci yow da koy def bokkul ak googu gii mooy yàlla day ànd ak yow ànd goo xam ne gu jagoo la mooy méngoo gu muy méngoo say mbir taxawu gum lay taxawu dëgëral gum lay dëgëral inna allaha maa sabirin borom bi tabaraka wa taala gannaaw loolu ginnaaw bi mu xam lee ne nañ dimbali koo muñ ak julli ngir topp yàlla ak ngir bàyyi mooy yàlla yàlla teg ca ni wala taqulu ginnaaw bi mu digalee ñu gëm yàlla ginnaaw bi mu waxee ñi gëm yàlla digal leen ñu dimbali koo muñ ak topp ak julli mu daal di leen di tere nag mu daal di leen di tere ni leen wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaat bu leen wax mukk ne ñi ñuy rey ci jihaad ñi ñuy rey ca toolu xare bu nit jullit ñi di xare ak noonu yàlla yi bu leen wax mukk ne ñañ fay rey ñooñu dee nañ rek jeex na déedéet ñu ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu ñu ne ko bu dee deewuñu nu mbir ma demee mu ne bal lii dëgg tey dëgg mooy ahyaun mooy ñooñu ñu rey ci toolu xare ña ngay dund fan la ñuy dunde ca barzax bokkul ak dund fii ci àdduna ñoom Hamza ña nga xamante ne ñoo daanu woon ca xare Uhud tey kenn du dox ci àdduna ba dajeeg ñoom kon dund gi leen yàlla saxalal bokkul ak dund sunu àdduna gi dund sunu àdduna gi moom daa am fu mu tàmbalee am fu mu yem ñoom ñooñee daanu ca toolu xare ba seeni soxna tënji nañ leen seeni doom donnu nañ leen jeex na kon faatu nañ jóge nañ fii ci àdduna waaye nag bu leen wax ne am waatun dañoo faatu rek seen mbir jeex na bal ahyaun lii dëgg tey dëgg mooy ña ngay dund dund goo xam ne bokkul ak dund àdduna gi moo tax mu firi ko fële ca suuratu an-nisaa ne bal ahyaun inda rabbihim ña ngay dund fa seen boroom fan la leen yàlla di dundale mooy ci barzax ci seen bàmmeel ña nga fay dund fan la leen yàlla di dundale moo di ne seen ruuya itam yàlla subhanahu wa taala man ko def ca aljanna def ko ci ay picc yoo xamante ne yu wert lañ muy ñuy wër di naan ca déegi aljanna ya ak a lekk ca meññent ma booba yàlla booba addunay tukki comme ni mu ñëwee ci xadis yonente bi alayhi salatu wasalaam nett lañu loolu kon bal ahya ñoom ña ngay dund goo xamante ne yurzaquuna fiha min annaimi almuqim yàlla subhanahu wa taala ma nga leen di fay xéewal goo xamante ne gu sax dàkk la ñu cay xéewlu bokk na ci li yonente bi wax ne seen ruuya day dem aljanna ñu def yàlla def ko ci ay picc yuy naaw yoo xamante ne ña ngay naan ca dégg ya di lekk ca meññeentu aljanna ma ña ngay xéewlu kon ñoom ña ngay dund fa seen boroom ca barzax yurzaquna fiha min annaimi almuqim wa saadati al abadiya ña nga amit texe goo xamante ne texe ba faw la goo xamante ne bët musu koo gis nopp musu koo dégg xel musu koo xalaat kon lii yàlla subhanahu wa taala daf ñuy jàngal ngëneel li nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoo daanu ci toolu xare am nañ ko bal ahyaun inda rabbihim bal ahya la wax fii mu firi ko fële ne inda rabbihim ca seen borom mooy ca barzax walakin la tash'urun waaye yéen yëgu leen ci dara xamu leen ci dara yéen ñi nga xamante ne yéenay dund ci àdduna tey yëgu leen loolu ndax borom bi tabaraka wa taala moo dogal ne yéen xamu leen kumpa te liy xew ci biir bàmmeel kumpa la waaye yàlla wax ñu ko te lu mu ñu wax dëgg la ne ñoom xéewal gii la ñuy xéewloo seen biir bàmmeel ginnaaw bi nga xamante ne yàlla leeral na loolu ba noppi mu bëgg ñoo xam nag mu bëgg ñoo xamal dogal yi nga xamante ne moom lay teg ci suñ kaw te léeg-léeg mu nekk dogal yoo xam ne yu metti lay doon mu xamal jaam bi bu dogal bu metti dalay ci kawam nan la war a def yàlla ni wala nabluwannakum nun yàlla dana leen nattu bi shay'in ci lenn min al xawfi ci insécurité seeni noon taxaw parce que yéene dal ci seen kaw ngeen am insécurité loolu ku fekke jamono yu njëkkee ku xam jamono yu njëkkee xam ne amoon na léeg-léeg dañuy jékki-jékki rek ne yéefar yaa ngi ñëw di songu jullit ñi comme la daloon yonent bi ba ñuy ñëw xare Uhud insécurité boobu nattu bi yàlla la bu boobaa na nga muñ waaye na nga taxaw ngir jaamaarloog noonu yàlla bu fekkente ne noonu yàlla yi ñoo waral insécurité boobu wal juu'i
yàlla nee na danaa leen nattoo itam ab xiif, léeg-léeg bekkoor am, léeg-léeg bekkoor am nga xamante ne dara amul, wala njëg yi yokku ba cher lool ba nga xamante ne nit ñi dañuy am problème lu ñu lekk. yàlla nee na am nattu la maa leen ko teg, muñ leen. wa naqsun min al amwaali, léeg-léeg nga am alal ji daal di wàññiku, wala alal ji yàqu, nga doon jaay far perte, wala nga taxawal benn société ba daanu, ak sabab bu ko mën a waral alal ja daal wàññiku na. wal anfusi, yàlla nee na léeg-léeg danaa leen nattu, wal anfusi danaa leen nattu ci jël ay bakkan, ku la jege lool yàlla jël bakkanam dem, dootoo dox ba dajeeg moom, yàlla jël bakkanam dem, moo xam ndey la, moo xam baay la, moo xam doom la, moo xam jege ñaale la. yàlla nee na bu boobaa danaa leen wax ni ngeen di def, mooy da ngeen a war a muñ. wa thamaraati, léeg-léeg gàncax gi nawet bi am dem ba nga xamante ne ñu ngi yaakaar naa bu ñu amoon benn taw wala ñaar lépp dana baax, yàlla téyeb tawam. nee na bu boobaa loolu yàlla leen ko nattoo, xool fu seen ngëm toll, na ngeen muñ. yàlla ne ginnaaw bi mu limee ne danaa leen nattoo yi yépp ak yu mel nañ moom, mu ne nag bu boobaa yow yonent, wa bashiri sabirin, na nga bégal muñkat ya nga xamante ne ida asabatuhum musibatun, alladina ida asabatuhum musiba, ña nga xamante ne bu leen musiba dalee qaalu dañuy wax ne inna lillah, ñun de yàllaa ñu moom. comme que moo ñu moom nag mooy def ci ñun lu ko soob, moo xam dañuy rey wala mu rey ku ñu jege, moo xam day jël sunu alal, moo xam dañuy nattoo insécurité wala ab xiif. wa inna ilayhi rajiun, te bis dana ñëw ñu dellu fa moom. comme que moo ñu moom mooy dogal ci ñun lu ko soob, te bis dana ñëw mu dellu ci ñoom, ñu dellu ca moom, ñun kon loolu rek la ñuy wax, nangu nañ li yàlla def ci ñun. yàlla ne ku muñ ba nga xamante ne yegg nga fii, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma, mooy ñi nga xamante ne xéewaluk sunu borom, xéewal gu bàyyeekoo fa sunu borom ñeel na leen ak yërmande yàlla. wa ulaika humul muhtadun, te ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñoo tege ca yoon wa. lii mooy payuk way muñ yi, yàlla ñu ko yàlla def.